24 TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar te it di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte ak contentement bu rëy jàkkaarloo fii ak yéen ngir dégtal leen seen émission conseil des ministres en wolof conseil des ministres en wolof nag neewoon nañ leen mooy jataay bi nga xamante ne ni fi la ñuy faram fàccee lépp loo xamante ne ni xibaar la bu tukkeekoo fële ca ndajam njiitu réew ma di faral di amal moom ak jëwriñ ñi nga xamante ne ni ñoo sekk gouvernement bu Sénégal neewoon naa leen nag bi lee jotaay bu duñu ci wet benn yoon ndax ginnaaw yéen ñi ñuy seetaan dañu ci ànd ak ki nga xamante ne ni mooy suñu naataango sëñ Jili ñu ngi lay nuyu. jërëjëf soxna Anna ñu ngi lay delloo ziar bu baax di la nuyu tamit di la jox sa wàccuwaay waaye di nuyu téléspectateur ak internet Mouride 24 yi nga xamante ne ñu ngi seetaan fas yéene ñëwaat faram-fàcce leen li nga xamante ne mooy conseil des ministres la ñu fa tënkee ci jotaay boobu noonu fas yéene ko ànd ak soxna Anna comme ni nga ko waxee soxna Anna. alors sëñ Jili noonee nga ko waxee la demee ndax njiitu réew mi dal dinay jiite ndajem conseil des ministres àllarba ji yemoo ak ñaar fukki fan ci weerub avril ca ndorteelu ndaje ba nag dafa rek dal day jébbal njaalam umma islamique bi rawatina askanub xaadiriya ginnaaw bi nga xamante ne ni Cheikh Aya Aydara di xalif général kullu xaadr wàcc na liggéey fële ca Mauritanie ci ab gox bu ñuy woowee Nimzat xalif boobee nag sikk fàttali daan bay waaram bu baax ci li nga xam ni mooy dooleel jamono mooy dooleel jàmmoo booloo ak kóllëre gi dox diggante Sénégal ak Mauritanie ba mu noppee ca loolu nag son excellence monsieur le président de la République Macky Sall dafa rek dal day ndokkale ñi nga xamante ne ni ñoo fare ci jàngu bi di communauté chrétienne bi ci feetu Pâques yi ñu doon amal ginnaaw bi ñu noppee ci seen ak koor ba tey sëñ Jili ci jotaay boobee di conseil des ministres son excellence monsieur le président de la République dal dinay àddu ci wàllu wér-gi-yaram mbébétam nag moom Macky Sall mooy rek ñu dal day gën a moderniser le système sanitaire ndax jàpp na ni jéego ya ñu ca jotoon amal bokk na ci li tax mbas mi di Covid-19 gane àdduna ñaari at ci ginnaaw naam jël na fi ay bakkan waaye taxul rek mu sonal loolu askan wi bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom nag moom njiitu réew mi loolee nag warul mën a tax ñu naagu rek ba dal day sàggane système bi au contraire tey jii lañu war a gën a taxaw ngir am ay bërëbu fajukaay yu mucc ayib personnel bu doy boo xamante ne ni ginnaaw li jaasa ya ñuy am ci wàllub pàcc dañuy rek doon ñoo xamante ne ni ñu compétent lañu am xam-xam ak it li ñuy woowee déontologie di mbooleem jikko yu rafet yow xam ne mooy jiital mooy gunge boobu lépp liggéey gestion bi itam di anam ya ñu yoree bërëb ya daañu ko saytu bu baax ba benn njuuj njaac du ci am sëñ Jili ci gàttal perfection daal mooy li nga xamante ne ni moom la njiitu réew mi woote ndax kat dal dinay xamle ni fii ak ñuy wax dootuñu nangooti benn nit boo xamante ne ni amoo xam-xam wala sax jàngoo defoo ab formation ci wàllu santé ñu lay dugal ci hôpitaux yi di la fa jox ab poste ci loo xamante ne ni dañ koy teg ci ay recommandations politiques. ba tey ci lu soxal jotaayub conseil des ministres son excellence di fàttali ni ba mu agsee ci boppu réew mi ak léegi def na ci wàllu wér-gi-yaram ay koppar yu takku loolee di loo xam ni nag daanaka du lu kenn deful ci ñi ko fi jiitu la koppar yooyee nag bokk na ci lañu ca amal ni ay réalisation ay hôpital wu dernière génération misaalu ba ñu tabax ca diwaanu Touba Kaffrine Kédougou ak fële ca Sédhiou diggante 2020 ak 2021 recruté nañ ci lu tollook juróomi téeméeri médecin ak junni professionnel de la santé ba ñu ca noppee nag képp koo xamante ne nii rek ab agent de santé nga comp nañu as lëf ci ay koppar daal di koy rek dolli ci sab salaire ndax sab nekkin gën a ñoŋ du samay kàddu nag président
président de la république moo ni waxee. investissement yu toll noonee nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu njiitu réew mi la koy gunge mooy rek ñiy liggéey ci bërëb bu fajukaay yi fexe ba jox cër askan wa fay dem ngir saafara seen ab jàngoro taxawu leen ca na mu waree ba benn patient du fa jëlee lu ko naqari ca noonee nag son excellence di sàkku si Abdoulaye Diouf Sarr di jëwrin ji yor wàllu wér-gu-yaram ak action sociale mu àggale audit ba mu tàmbali woon ñeel anam ya ñuy yore structure hospitalière yi rawatina réforme hospitalière bu 1998 ngir rek ñu mën a accélérer liggéey bi soxal programme d'investissement 2020-2024 bi xam ne jubluwaay bi mooy rek ñu am ab système sanitaire bu am doole mën di produire ay résultats yu baax ba tey sa njiili ci boobu lépp jataay son excellence monsieur le président de la république mi ngi xaar ci Abdoulaye Diouf Sarr mu jébbal ko rapport bi nga xamante ne ni mooy fësal situation wu bërëbu fajukaay yi nekk ci réew mi fexe itam rek ba képp koo xam ne da ngay ab agent de santé ñu tàggat la ci anam yu jaar yoon école ya ñu koy defee itam tegu ci charte yi ñu tëral la mu tëjee nag waxtaan wi ci ponk bi soxal wér-gi-yaram mooy rek njiitu réew mi dafa dal day xamle ni hôpital Le Dantec bi nga xamante ne ni jamono ji moo gën a rek feebar ña fay tëdd di faju defaraat daañu ko defaraat ba mu baax liggéey bi nag ci weeru septembre bi ñu dëkkmal lañ koy tàmbali ndéem sob na suñu borom sëñ ji li ñu dekk daal di lay jébbal kàddu gi nga doxal. jërëjëf soxna Anna dafay wéy ci yeneen point yi nga xamante ni moom njiitu réew mi daal dina koy yëkkati ci jotaay boobu ñuy woowee conseil des ministres naaw bu ñuy déggee ci yenn yoo xamante ni moom soxna Anna daal dina koy yëkkati ba tey moom njiitu réew mi daal dinay ñëw ci programme bi nga xamante ne mu ngi ko tuddee jokkoo ak Macky mu di programme bi nga xamante ne daf ko jagleel di ndaw ñi bii nag daal dina ci àddu ci conseil des ministres bi nga xamante ne mooy 4e séance bi ñu amal samedi le 16 avril 2022 ak fële ci waa population de Guédiawaye moom njiitu réew mi daal dinay xam fàttali ne bëgg-bëgg bi nga xamante ne moom la am ci département de Guédiawaye boobu noonu ngir soppi ko loolu ñuy woowee ab ville moderne ak développement ab ville moderne ak durable maanaam fas yéene koo soppi ab ville bu gën a dëppoo ak jamono daal dina koy xamlee ci conseil des ministres boobu waaye nag mu ngi ne fas yéene ko jaarelee ci potentiel économique yi nga xamante ni ville bu Guédiawaye daal dina koy am waaye tamit fas yéene créer yeneen xar kanam yu bees yeneen secteurs yi nga xamante ni daal dinay nekk foofee ca biir Guédiawaye ba tey moom njiitu réew mi daal di nay woo ministre bi nga xamante ne moom lañ dénk des collectivités territoriales du développement durable et de l'aménagement des territoires ak ministre yi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu woo xamante ne projet boobu daf leen di soxal ngir ñu mën a gaaw daal di finaliser projet boobu nga xamante ne moom njiitu réew mi daal di na koy am foofee ca Guédiawaye ngir mën koo def loolee ñuy wax ab ville moderne. ba tey ci biir conseil des ministres bi soxna Anna ngir xoolaat doxalinu réew mi moom njiitu réew mi am na ay points yoo xamante ne daal dina ci ñëw ci biir conseil des ministres bi daal dina ci ñëw bi ci njëkk mooy insister na ci ñu xoolaat li nga xamante ni insisté ci ñu doolelaat rôle chef de village yi ak délégué de quartier yi ba ñu gën a mën a mën a impliqué wu ci li nga xamante ne mooy yorinu gox yi goxaat yi maanaam daal bëgg nañu doolelaat chef de quartier yi ak ñi nga xamante ne ñooy chef de village yi ba seen taxawaay ci biir quartier yi ak ci biir yorinu quartier yi gën a mën a am doole si loolu moom njiitu réew mi daal di nay yëgal conseil des ministres bi ne leen daal di nay jagleel ab audience ñi nga xamante ne ñooy association nationale des chefs de village pour ñu amal ab waxtaan bu yaatu jëmale ko ci loolee nga xamante ne moom njiitu réew mi moom la bëgg ngir gën leen a mën a impliqué ci yorinu gox yeeg goxaat yi ba tey moom njiitu réew mi daal di nay souligner tamit ni daal di ne souligner tamit chef de village yi nga xamante ne jot leen nañ loone dooleel seen taxawaay boobu ci gox yeeg goxaat yi jotoon nañ leen ko dooleel ci atum 2021 daal di ne sàkku ci ñu wutal leen ay mandarga yoo xamante ne dina gën a dëggal waaye tamit dina gën a dëggal seenu taxawaay boobu nga xamante ne daal dinañ leen koy jox lu ci mel ne ñu wutal leen ay drapeau wala lu ci mel ne ay carte officielle
wala ñu defal leen loolee nga xamante ne moo di ay décoration daal di nay demander tamit ministre bi nga xamante ne ba tey moom mooy ministre des collectivités territoriales ngir mu mën a proposer ab plan ànd ko ak ñi nga xamante ne ñooy acteurs yi yëngu ci yooyu ngir ñu gën a mën a renforcer loolee nga xamante ne moo di mission ak rôle yi nga xamante ne délégué de quartier yi dana koy am. Soxna Anna point boobu njiitu réew mi daal di na ci àddu ci biir conseil des ministres bi. ba tey deuxième point bi nga xamante ne moom njiitu réew mi daal di na ci àddu bokk na ci li nga xamante ne mooy programme bi muy duppee zéro bidonville maanaam bu ñu ko déggee mu di fexe ba li nga xamante ni moo di ay baraak daal di mën a jóge fii ci sunum réew ñu fexe ba ay dëkkuwaay ci réew mi daal di mën a amaat beneen xarkanam boo xamante ne dafay gën a dëppoo ak li nga xamante ne moo di jamono moom njiitu réew mi daal di na ci dikk. ba tey mu daal di wax ki nga xamante ne mooy jëwrin bi ñu dénk son moom njiitu réew mi son excellence daal dina soññ ministre bi nga xamante ne mooy le ministre de l'urbanisme du logement et de l'hygiène publique mu ànd ko ak yeneen ministres yi nga xamante ne ñoom la loolee daal di yitteel ak bépp acteur moo xam mu nekk acteur privé wala public ngir ñu mën a gaaw daal di taxaw ci projet boobu nga xamante ne daal dina koy am ba ñu mën a réaliser programme bi nga xamante ne daal dina koy teg mu di programme bi di 100 000 logements yi nga xamante ne bëgg na ko jagleel ñi nga xamante ne ñoom ñooy population wu Sénégal. Soxna Anna bokk na ci point yi nga xamante ne moom njiitu réew mi daal dina ci àddu ci biir conseil des ministres boobu waaye pour jeexal daal dinay daal dinay féliciter moom njiitu réew mi ki nga xamante ne mooy ministre auprès du président de la République en charge du plan Sénégal émergent mu di PSE daal dina koy remercier ak équipe bam bi nga xamante ne ñoom la àndal ci liggéey bu am solo boobu nga xamante ne moom njiitu réew mi daal dina koy rafetlu ci résultat yi nga xamante ne liggéey ba daal dina koy joxe ci at mi ñu génn di atum 2021 moom njiitu réew mi daanaka loolee la daal di tëjee li nga xamante ne mooy conseil des ministres ba mu di ay kàddu yi félicité ak ay kàddu yi mbégte ci liggéey bi nga xamante ne moom jëwriñ jooju daal dina koy amal ci liggéey boobee ñu ko dénk mu ànd ko ak ñi nga xamante ne ñoo di acteurs yi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu boobee mu leen dénk moom njiitu réew mi Soxna Anna loolee la daal di tëjee li nga xamante ne mooy conseil des ministres bi waaye niki noonu conseil bi ñoom tamit daal dinañuy jàngat ak nangu daal dinañuy jàng daal di nangu projet bi nga xamante ne moo nekk projet décret relatif bi nga xamante ne dafay jublu ci visa de localisation yi ñoom daal dinañu koy adopté daal dinañu koy nangu daal loolu lañ ko mën a waxee ci wolof. Soxna Anna loolu moo nekk li nga xamante ne moo nar a ndar képp lii di conseil des ministres en wolof xibaar yi nga xamante ne daal dinay tukkee ca jataay boobu Soxna Anna. mu mel ni loolee mooy ci tënk li nga xamante ne ni moo tukkee fee nga xamante ne ni fa la njiitu réew mi doon janook ak jëwrin yi nga xamante ne ni ñoo sekk gouvernement bu Sénégal sëñ Jili bu fekkee amoo benn commentaire booy def rek. waaw Soxna Anna xanaa commentaire bi ñuy def mooy ñëwaat ci programme bi nga xamante ne moom njiitu réew mi daal dina koy am ñu rafetlu ko muy li nga xamante ni moo di fas yéene dooleel chef de quartier yi ak chef de village yi ba ñuy gën a mën a impliqué wu ci li nga xamante ne mooy yorinu réew mi yaakaar naa loolu dina mën a yombalal lu ci bëree bëri lu ci mel ni waa police yi nga xamante ne ñooy nekk ci gox yeeg yeneen administration yi dina leen mën a yombalal seen liggéey bu ñu leen gën a impliqué bañ gën a mën a am taxawaay bu am solo. Soxna Anna xanaa programme bi nga xamante ne tamit daal dina koy amal muy zéro bidonville fexe ba réew mi yëpp daal gën a mën a taaru ñii di dëkk ci ay étages yeeg yooyu daal di gën a mën a rafet xam naa loolu moom dina bari genre gi yéen di ngeen ci kontaan te it lu am solo la Sénégal war na mën a dépasser dëkk ci ay baraak programme boobu bu ko amee pour ñu jëlee ko fi yaakaar naa lu am solo la. Soxna Anna. alors sëñ Jili mu mel ni président de la République dal dinay intervenir encore ci li ñuy woowee santé ndax ci ba mu jëlee kàddu foofee ca conseil des ministres dal dinay jël ay dogal yoo xamante ne ni daanaka yu am solo la lool waaye nag li des mooy Sénégal problème bi ñu am mooy dinañu faral parfois di jël ay dogal yu baax ay dogal yoo xamante ne nii buñ ko jëlee peut-être askan wi ñëpp dinañ tàccu dinañ applaudir mais li des mooy suivi ndax dogal yi ñuy jël dinañ ko jëfee. neex na torop ñu toog ci conseil des ministres décider wax ni que domaine de la santé dinañ ci def lii dinañu tabaxaat hôpital yi dinañu exiger à ce que ñu assainir le milieu de la santé dinañu exiger également à ce que képp koo xamante ne ni amoo xam-xam amoo tamit tàggatuñu la tàggat bu war a mën a tax ñu dugal la ci biir fële ca l'hôpital yi duñ la fa dugal waaye nag lii des nag mooy ndax dinañ ko jëfee
te nag santé nekk na loo xamante ne nii sensible boo xamante ne nii wax dëgg yàlla jël koo xamante ne nii tàggatuñu ko ci amu ca xam-xam nga jël ko di ko fa yóbbu pour muy traité ak ñoo xamante ne nii peut-être dañoo feebar te foofu rek la ñu yaakaar ngir wattu seen wér-gu-yaram. loolu également danger la bu rëy kon nag ñuy ñaan rek dogal yi nga xamante ne nii jël nañ ko ñu def ci fulla ak fayda daal di koy appliquer bu jaree ñu teg ay daan yu sévère ñu daal di koy teg. soxna Anna comme noonu ko waxee ci wàllum wér-gu-yaram yaakaar naa mu nekk secteur boo xamante ne fan yi bari na ay yëngu-yëngu lool ginnaaw li fi nga xamante ne daal dina fay xew fële ci hôpital bi soxna sos ñàkkee bakkanam ba léegi bari na ay yëngu-yëngu yoo xamante ne daf ci am waaye comme noonu ko waxee rek bépp dogal boo xamante ne jël nañ ko fa rek ngir mën a jooyantiwaat mbir boobu ñu ngi ñaan rek ñu respecté ko waaye tamit ñu doxale ko comme ni nga xamante ne noonu lañ koy waxee ba population bi yëpp daal ci mën a gis seen bopp soxna Anna kon yaakaar naa loolu moo nekkoon li nar a tënk jotaay bi di conseil des ministres en wolof. alors mu mel ni nag egsi nañu ci njeexteelu émission bi ami téléspectateur ñu leen di sant di leen gërëm ci seen teewaay di leen jox dig daje beneen àllarba ci beneen numéro d'ici là portez-vous bien et restez connectés sur les programmes de la Mouride 24 TV, la chaîne qui vous plonge dans l'univers du Mouridoula.